من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi seetaan Touba Thialé TV internet bi yëpp ñu ngi leen di ziare baax leen ñaan suñu borom defal leen tawfeex ak taysir tey ñu ñëwoon fii ci Touba Benn Tali seet si waa daayira Nooru Daarayni nekk fii ci Touba Benn Tali def safar boo xam ne at mu nekk dañ koy def fii ci Touba Benn Tali at mu nekk tamit ñun waa Thialé TV ñu fiy teew bokk ak ñoom liggéey bi tey ñu seet si woon leen bëgg leen a laaj liggéey bi nan lay demee ak bañ ko commencé ba léegi lan lañ ci gis ci ak yokkute ndax ñëpp xam nañ ni ku tedd képp koy liggéeyal ku nekk yokkute rek nga ciy gis ndax liggéeyam amul tànki kanam ginnaaw tànki kanam rek la am moom Sëriñ Tuubaa Séex Bamba Xaadimu Rasuul dañ ñëwoon seet suñu jëwriñ suñu xarit suñu lépp di Baye Cheikh Diène bokk ak ñun liggéey bi saa su ne bu ñëwee danaan jox leen ma liggéey bi lépp loo xam ne ci war la jox leen ma ko dinaa ko def nit koo xam ni ku yàlla baaxal la tey ñu ñëwoon nag bëgg a laabante ak moom bëgg koo laaj tamit yi tey daayira bi maanaam nan la gisee daayira bi bañ fi commencé bay di ko def ban yokkute la gis ndax liggéey Serigne Touba la ñun ñëpp a ci xaj rawatina moom kon Baye Cheikh ñu lay ziar bu baax di laaj liggéey bi nga xam ne ñu koy liggéey ci biir kër gi tey ji liggéey boobu ban yokkute nga gis ak tey ji liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko fiy def lan nga gis ak lan nga leen di dolli ñoom waa daayira bi. auzu billahi mina sheytaani rajim maa ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen santaat tamit bu baax a baax waaye liggéey bi day man wax dëgg yàlla bañ ko commencé daaw ba ren yokkute laa ci gis mais Serigne Touba day tànku kanam la waaye amul tànku gannaaw ma fekk fi tamit ay doom ay jarbaat yoo xam ne tamit wax dëgg yàlla cër giñ ma jox dañ ci sant suñu borom nañu ay ndongol daara dong lañu dañu ñaan nag sëñ bi nangul ñu suñu taalibe yal na ko sëñ bi def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Xaadimu Mustafaa wax dëgg yàlla cër gi day moom maanaam amul fu mu yem mais dëgg la bitim réew laa nekk waaye nag màggal ba màggal la ñuy ñëw te dañuy yàkkamtee ñoo tamit fekk fi njaboot gi nag mooy yéen ñi waaw mais wax dëgg yàlla man daal xam naa ne wax ji sax daa xaw a dis ci man lool waaw waaye nag te lépp rek ci ab cant la waaw mbooloo mi fekk tamit ànd gi day ànduk dëgg te muy doon loo xam ne ni tamit ci ñun tawfeex la ak taysiir parce que dëgg mooy jëkk mooy mujj te tamit liggéey Sëñ Tuubaa bii ñu sumb dañu ñaan yàlla suñu borom tamit mu def ñu ci ay xéewal ñu koy fekk ay ati at di ci santaat yàlla bu baax a baax a baax waaw man de maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan tamit yàlla tamit maanaam ab yokkute ba li ñu mën ren yal nañu mën lu ko ëpp déwén te noonu lay demee sax bu soobee yàlla maa ngi leen di sant bu baax nag di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar tamit dëgg la Baye Cheikh daayira bi mën naa ne booy xool ay ndaw rek ñoo ci nekk te nag yombul ci jamono ji rawatina dëkk bi nga xam moom lañ nekk waaye rek dellu ci wax ja ku tedd gi moom Serigne Saliou waxoon ni jox leen man ndaw ñi ma def ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi doonte yellowuma ko waaye moom barkeeloo ko ñi nga ñëwee gis ñu nekk ay ndaw nekk ci lii tey jii lan nga ñu la ñuy soññaat ñu ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi nga nekk suñuy kilifa ñu jox la suñu bopp tey lan nga ñuy soññaat ci liggéey bi xanaa ñu gën a góorgóorlu gën a liggéey bëggante suñu biir loolu daal moom laay ñaan te mooy tamit li nga xam ne tey moom la ñuy sabab nga xam ne lépp lu ñu mën rek comme ni ma la ko waxee dégg rek lu ñu mën ren ji yàlla ñu mën lu ëpp déwén waaw neex wax dëgg yàlla man de seen taxawaay gis naa ko bu baax a baax booy gisee tam am cawarte nga xam ne tamit di bokk ngeen liggéey bi dama gis mbooloo ngeen ànd te tamit muy mbooloo boo xam ne tamit dëgg moo ko lal waaw ma leen di encouragé nag bu baax a baax di leen ñaanal tamit doo ngi yàlla tamit dimbaluñu ba ñu am dooleel goo xam ne ëllëg lu ñu mën ren rek comme ni ma la ko waxee sànq rek yàlla na ñu mën lu ëpp loolu déwén barke Cheikh Khadim amiin barke Serigne Touba
jërëjëf Baye Cheikh comme moom ni mu ko waxee rek bitim réew la nekk mën naa ne at mu nekk benn yoon la fi ñëw te mën naa ne lii moo ko yëkkati muy màggal gi te ni mu ko waxee ñaari bu mosaa ñëw day ñëw rek wàcc dem Touba waaye bi mu commencé ñëw fekk ñu fiy def liggéey bi daa ñëw mën naa ne sax bokk ñun liggéey bi daa ñëw rek jël liggéey bi moom mu nekk boppam ndax day ñëw ni lépp loo xam ne war na ci liggéey bi bàyyi leen ko ci sama loxo man la war waaye damay faral di wax rek wax ji sëñ Muntaxa doon wax liggéey Serigne Touba moom ñëpp ko bokk moo tax bu ñëwee ni jox leen ma liggéey bi dañ naan ko lu mu ndaw ndaw dañ ci dajale suñuy fukk suñuy ñaar dërëm def ko ci liggéey bi ndax ku tedd ki moom géej la noo ci sóoboo rek noonu nga ci tooyee kon ñu ngi lay jaajëfal baax suñu mbokk yi nga xam ne tamit ñoo bokk benn daayira ñuy waa Touba Thialé TV yor benn site boo xam ni lii rek moo ci seen liggéey xool liggéey bi ku tedd gi gàmmu yi màggal yi lu baax rek lañ ciy def maanaam ñoom tamit lan nga leen soññaat nekk ay ndaw yoo xam ni lii rek mooy seen liggéey lan nga leen di soññaat waa Touba Thialé TV. waaw Touba Thialé TV de xanaa di la ñaanal yokkute ba ñu yore seen télé bopp incha allah loolu daal leen di ñaanal waaw yaa na yàlla sama borom bi taxaw barke Seexul Xadim sëñ Touba nag ku ko liggéeyal mu fay la këru guddi kon boog yaa na leen yàlla sam bi jàppale ci zaahir ak baatin barke Seexul Xadim liggéeyal sëñ Touba rek am solo waaw waaw ñu leen di ñaanal wér ak wérle gudd fan sutura àdduna ak àllaaxira ñu koy fekk nag ay déwén yu bare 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 barke Seexul Xadim barke Serigne Touba jërëjëf Baye bu baax a baax jërëjëf nag da ngeen di sama njaboot di lépp ci man ndeysaan dëgg la waaw ne fa ma nekk saa su ne sama xel tam mi ngi ci yéen mësul jug ci yéen dëgg la waaw waxtu yoroon nañu fekk Touba waaye nag ngir yàlla seen jëmm ji ak tamit safar bi ñi nga xam ne moom lañu mooy sunu itte avant màggal il fallait tamit ñu maanaam ñu def ko ci ni mu gën a rafete defar ay xéwal comme ak sunu mbokk tamit xasaay ñi ngay jàng xasaay ñoom ñëpp a ngi fi waaw di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay man nag wax dama kaa xaw dëgg la xanaa rek ñu tëj ak benn laaj boo xam ne mënuñu la ko bañ a laaj waaw mu mel ni tey ku tedd ki daf doon wax naan jigéen sori ñaari ki nga xam ne dafa nekk Touba jigéen ci daanaka du jëfe ndigal ak yooyu am ñu sori lool di jëfe ndigal kon mu ni ki nga xam ne moo nekk Touba ci di jëfe ay ndigalam da nga xam ne moo ko sori di jëfe ay ndigalam maanaam kooku moo ko jige kon tey liñ bëgg a laaj rek mooy tey suñu mbokk yi nga xam ne mën naa sax duñ ay jullit wala maanaam duñ ay nit yu ñuul ndax tey jii ñoom ñi nga xam ne ay nit yu xonq la ñu ko waxee tubaab ak yooyu ndax ñooñu ñu ngi xëñ ci sëñ bi wala am na ci ñenn ñoo xam ne jekki sax seen xel nekk ci sëñ bi ñoo di tuub ak yu mel noonu. waaw loolu de moom nekk na sànq gis ngeen maanaam tubaab bi fi ñëwoon. sëñ Moutala ñoom sëñ Moutala ak sëñ Fallou. ndeysaan te am na tamit ñeneen ñoo xam ne sax. dañoo am maanaam gàllankoor moo tax ñëwuñu. dëgg la waaw. te maanaam tubaab yooyu tam wax dëgg yàlla. bi ñuy dugg tam ci yoon wi dañ koo gëstu bu baax a baax a baax. gëstu mbirum sëñ Tuubaa ku tedd ki. waaw soobu ci nag. ñëw tamit Sénégal gii. gëstu parce que ñoom lépp lu ñuy dugg rek dañ koy seetaat waaw ba am ci daal maanaam yaqin ne sëñ Tuubaa rek fi nekk waaw wax dëgg yàlla muy ñoom sëñ Mourtala sëñ Fallou ñoom sëñ Assane ñoom ñëpp tey fu mu nekk nii njabootu sëñ Tuubaa lañ waaw te mbir mi nag fi lañ nekk ak seen i doom Mourtala mi nga gis tey am na fi kër boo xam ne tamit daara du ko waaw ak ñeneen ak ñeneen waaw ñoom wax dëgg yàlla ñu ngi sant daal ñu leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal tamit maanaam njaboot gi ñu am ñu doon njaboot gu barkeel ñu ñëpp nekk tamit maanaam ay ndongal Sëriñ Tuubaa dañuy ñaan rek sëñ bi nangul nag sunu taalibe waaye daal ay ndongal lañu rek waaw maa ngi leen di santaat bu baax nag dañ jox seen wàccuwaay jërëjëf an yàlla suturaal dafa ñu tawfeex ak taysiir ak barke Xaadimu Mustafaa kon ni ñu ko wax rek ñu koy jaajëfal suñu kilifa suñu lépp la mu nekk magam taalibe nag léppam njaareem la xam nga njaareem moom mag ñun ñu njaareem bu dëkk rek am na ay mbóot yu nekk si yow dama koy wax maanaam dafa ñu xaw a nëbbut ak yooyu waaye ay boro yu mbóot la kon ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom bàyyi ko ci suñu kanam yàggal ko fi bu baax a baax a baax a baax ndax mooy suñu njariñ kon Baye Cheikh waa daayira bi bëgg nañ bu baax a baax waa Touba Thialé TV bi nga xam ne saa su ne dañuy teewee bis bi jógee fu sori ñoom tamit bëgg nañ saa su ne ñu ngi jël ay mbir ci bis bi kon rek xanaa nga ñaanal mbooloo mi
daal di yegg ci liggéey bi xaar ñoom suñu xaari ma geneen jàngkat yi nga xam ne ñu ngi ci yoon bi di ñëw incha allah dafa ñu ñaan rek bàyyi a'uuzu billahi jërëjëf